bëgg nga sa yaram set lool nga raxas ko ba mu set wecc si wàllu cat si wàllu làmmiñ si wàllu bët ak li nga xam ne mooy def-def ndax dañoo toll si jamono joo xam ne dañuy dund di dem bët yi di la gaar làmmiñ yi di la gaar yéene nit ñi yenn saa yi nit mun na am bët bu am tooke wala am làmmiñ bu am tooke wala mu sax mu yéene lu bon di la ko jëmale si yow kon dañ ñaan fagaru moo gën faju ma leen di jox secret bii nag muy secret bu am solo nga xam ne dañ koy liggéey si inde naa leen jox si côté boo xam ne si alxuraan la si côté boo xam ne itam ñi nga xam ne mënuñoo bind alxuraan wala jànguñ ko danañ ko mën a defal seen bopp seen kër yi inde bii nag si waañ bi rek lay ne ndaxte inde warta génn si waañ bi su ko defee yow mi nga xam ne jàng alxuraan su la neexee utal sa benn kii nga ut ko lu bindal wa in yakkaadu lazina kafaru nga rabbalante ko ak waradallahu lazina kafaru bi ghayzihim la yanaalu xeyran wa kafallahu minhum ne qital wa kana allahu qawiyyan azizan maanaam soo ko bindee wan yakkaadu soo ko bindee saa bu bindee wan yakkaadu rek da nga siy teg waradallahu dégg nga ba mu mat juróom-ñaari yoon su ko defee nga def ko saafara si nag da ngay ut benn siwo nga teg ko jël indi bi teg ko si kaw siwo bi nga sotti saafara bi muy dem si biir siwo bi soo paree nga def si tuuti xorom nga sangoo ko lu tollook 3 fan boobu gisuma lu ko gën a yéeme si wàllu yii nii ma leen di wax. beneen ba mooy yow mi nga xam ne amoo moyen yooyu noonu pour mën ko bind dëgg la nag bii moo gën ba ànd ak alxuraan bi waaye boo mënee ut tam ndoxu géej soo tee ndoxu géej nga ut xorom tuuti nga ut xorom su ko defee nga boolee ndoxu géej bi ak xorom si su la yàlla mënee dimbale itam nga ut sungufu poftan soo mënta am sungufu poftan nga ut juróom-ñaari xobu poftan nga xooj ko si biir su ko defee itam nga jël comme ni ma leen ko waxee rek ngeen jël siwo teg jël inde bi teg si ngeen sotti ko si mu jaar si inde bi di wàcc si biir siwo bi loolu tam mu nga ko sangoo lu tollook 3 fan soo paree nga jël xobi poftan ni gas ko nga suul ko loolu mbir mu màggal boo ko defee képp ku la liggéey dootu ko nettali lépp lu nekk sa yaram dana ko raxas ba mu set wecc ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a def istixaara mu ngi ñu yónnee message si numéro bi di affiché si écran bi soit si wàllu diggante la wala seen mbiru bopp incha allah kon maa ngi yem fii suba jàmm dina ñëw si beneen secret asalaamaaleykum wa rahmatullah